dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéene kay xëyndoo tàmbale ko bés bi le jour mi dikkaat nag ne gannaaw nag manifestation yi am foofu ca Ngor nag violence bu métti dal di fay juddu nag il pleure so Ngor nag yéene kaay bi nag xëy na see fësal nag ne état bu Sénégal nag jël na ay mesures yu bëri yoo xamante ni si pour dalal xelu askan yi ci biir yéene kaay bi nee na nag ndaw Ngor yi nag lànk nañ ba tëdd suuf ne nag boobule accord moom amul leen loo xamante ni si daanu ko nangu nag 6387 mètres carrés yoo xamante ni si yéene kaay bi ne booy xool nag ay problème kese moo si dal dee lalu nag ni ki démb ab véhicule maanaam ndaabar boo xamante ni si waa Croix-Rouge ñoo ko dal dee moom la gone yi dal dee sanjaafu taal ko ba mu dal dee defuk doom nag yéeni kaay 24 heures chrono mel ni kuy artu ne la xew ca Ngor nag boo moytu nag dina am ca géej waaye ndax foofu itam daanaka coowal suuf la nag nee na fa cobbooy nag ndax askan ne tamit duñu nangu kenn koo xamante ni dina nangu seen littoral boobee nag ñëw dikk di ko caxat-caxatee te ñoom waa géej waaye gisuñu seen bopp lu ñu mel nag moo tax ñoom itam ñoo ngay dankaafoo ko artu nag ne fintoon yi nag boo moytul la am ca Ngor mun naa am foofu nag direct news nag ne dikkaat ci leneen te moo di wàllum langum politique nga xamante ni si nee na cobbooy nag jax na lool rawatina nag waa Yewwi Askan Wi nee na le début de la fin la ko yéeni kaay bi tuddee ndax fintoon yi nag daanaka ab féewaloo dëgg moo fay xeeñ bu dee sax amu fa ba noppi ndax diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko njaw desi na xomit ndax boobu ak léegi nag ku nekk yaa ngi sànni sa moom ay pikk rawat nag ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias yéene kaay dikkaat nag ci Le Soleil mi nga xamante ni si nee na Macky Sall litige foncier entre Ngor waa ak gendarmerie la solution du chef de l'État nee na Macky Sall indi na ab saafara boo xamante ni mun na indi rek ab dal foofee ca Ngor nag yéene kaay bi di Vox Populi dikkaat nag ci Barthélémy ak Sonko nag nee na la guerre totale la ko yéene kaay bi tuddee ndax maire Dakar fintoon yi daanaka felleeg na bu baax Ousmane Sonko yéene kaay bi ne à bout portant le président Pastef boobee nag fintoon yi di dund ndax jàpp na nag Barthélémy Dias mayatul dara Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni si jotee nañ booba ak léegi nag yéenekaay bi nag ne Lat Diop ci biir yéenekaay bi ne Ousmane Sonko bi boobu xamante ni lépp lu muy bañ nag naan désobéissance nag jàpp leen le 16 moom daanu ko ŋatti nag wan ne ko nag obéissance forcée nag boo xamante ni si daanu ko def yéenekaay bi di kaat ci leneen te moo di foncier bi nga xamante ni bëri na loolu ay jafe-jafe wax géej waaye ñoo ngay artu ne fintoon yi bëgguñu nag li xew Ngor xew foofee nag ndax mun naa bañ a indi problème de mun naa ñàkk problème bi kay fintoon yi moo ngi si diggante Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko ñoom ñaar fintoon yi jaarootuñu taal l'évidence yéenekaay dikkaat na ci nag enquête yéene kaay dikkaat ci stratégie bouclier à de l'épée ndax jàpp nañ ne ñaari leader piliers Yewwi Askan Wi nag fintoon yi daanaka ñoo ngi si acte boo xamante ni si taqale ko la ñu gën a jege nag ne joxante loxo yéene kaay bi nag xëy fësal nag ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall yéene kaay bi ne daanaka Yewwi Askan fi mu ne nii nag mën a si ko méngale ak sabar gu tas Le Quotidien nee na Barth répond à Sonko nag moo ngay tontu Ousmane Sonko nee na ko manipulation pensée unique maanaam xalaatu sa bopp rek ak mensonge loolu moom jàpp ni nag c'est terminé jeex na tak ak gasi abanta nee na nag Yewwi nekkul ab mouvement de soutien boo xamante ni si dafa juddu rek ngir kenn nit yóbboo ñu xam ne nag la woon woni na nag fintoon ni nag ñu may dara nag ku ñu waaye xuuti rek dappal ne daañu ko kobas nag jàpp leen nag refus de la majorité des acteurs de l'opposition ça m'est tendu Macky Sall fintoon yi boo moytuwul nag dialogue à 3 la nar a def ndax ci nataal bi nag ñoo ngi fay gis Karim Wade ak Khalifa Sall ndax yéene kaay bi ne ñu ëpp nag ci opposition bi dañoo lànk mu tëdd suuf ne dialogue boobee nag duñ ca dem ñu dem ci réew mi quotidien di kaat nag ci mobilisation F24 di Yewwi Askan Wi ak CUSEMS SAEMS ak nga xamante moo di waa Saïd Macky Sall nag ñoo ngi ko nag ci diggante manifestation politique ak grève syndicale fintoon yi nekk daanaka jaaxle dëgg nag la dal dee def ndax jamono ji nag ay problème kese moo lalu ci ndoddam moom président de la république ci laas quotidien moom Alioune Tine nag di Africa Johnson te nag moo ngay ñaawlu nag li nga xamante ni si moo di ab démocratie en déclin ndax jàpp na Sénégal fi mu toll nii nag démocratie bi dafa nërmelu boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax ñu dem wax ci tàggat yaram ak CAN U17 bi nga xamante ni si moo ngi am si jamono ji Sénégal nag ni ki démb qualifié na te demi-finale ba noppi nag am ticket bi nga xamante ni moo ko yóbbu ca mondial boobee gannaaw nag ba mu dañee gu nekk Afrique du Sud yi nag dóor leen nag juróomi bal ci dara mani gaynde njaay mbara wàcc nag ndam rek man ko wuti ko ñu ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg